mbokk yi teewlu ci Wëndeelu TV gannaaw bañ leen nuyoo ñu ngi leen di wax ngeen dal ak jàmm ci seen xew-xew bésu tey bi ñu daal di koy fas yéene doore nag ak ay kaddu yoo xamante ne xalif général di Mouride di Serigne Mountakha Mbacké daan na koy yëkkati bind bataaxal jagleel ko ambassadeur bu Inde nekk fii ci diwaanu Sénégal di naqarlu li nga xamante ni nag doomu Inde yi ñu ngi koy def ñii di ay jullit waaye ndam li nga xamante ne moom mooy ay propos blasphématoires yoo xamante ne daan na koy jagleel prophète Mohammed paix salut sur lui loolee nag ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mountakha moo ko daal di xamle mu ngay sàkku nag ñu daal di jéggalu bu baax a baax ñi nga mu ngay sàkku nag ñu jéggalu bu baax a baax ñi nga xamante ne dañu ay doomu jullit yemu ca nee na nag fa nga xamante ne moom ci réewum Inde gis nañu nag jullit yi dañu fa sonn lool ñoom ñooñee seen i commerce li nga xamante ne moom mooy seen i kër dañ koy yàq loolee nag métti ko lool ba mu def li nga xamante ne moom mooy bile lettre jagleel ko ambassadeur bu Inde fii ci diwaanu Sénégal la ñu wax ci ki nga xamante ne moom mooy député bi di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moom mi leen nag gannaaw meeting boo xamante ne nag ku jég politique yi rawatina Yewwi Askan bi ñu ko doon amal fa nga xamante ne moom mooy ca ex-place de l'Obélisque moom lu mel ni xamee la fa yokkoon président Macky Sall jamono ji nag daan nañ koy teg loxo division spéciale bu cybersécurité moo amal li ni mel libération mu biral yi le xibaar ci xëtu tayam nee na nag teg nañu ko loxo gannaaw meeting bi nga xamante ne amoon na àllarba juróom-ñetti fan ci weeru juin moom bi leen nag di tuumaal ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi ni nag dafa nekk koo xamante ne dafay dëgg sekk lu bëri ak ay soxna loolee nag article 80 daal di ci tënk ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bara Dolly ba ñu ko dégloo nee na nag suuf bi muy wax ku nekk mën na ci jànge ba ñu ko dégloo nee na nag waxu suuf bu muy wax ku nekk ak na nga koy déggee loolee nag mu ngi ko wax ci teewaay avocat am di maître Abdou Dialy Kane nee na ba muy wax ak président Macky Sall waxul woon ak njiitu réew mi waaye nag da doon wax ak homme politique bi nga xamante ne moo jiite coalition bii di Benno Bokk Yaakaar ca Mbour am mool la ñu fa faat gannaaw ba muy xeex ak beneenu moolam loolee nag mu ngi xew ni ki démb mool bi nga xamante ne moom mooy M Ndiaye daal di koy jam mu jaare fa génn àdduna moom EN gannaaw rek ak njabootam génn nañu di naqar lu ni mel mu ngi xewee nag ca quartier Mbour Tukulër nee nañu nag fii ak fukki at bu ñu bàyyee ki nga xamante ni moom mooy M Ndiaye faat seen doom ñoom dinañu génn daal di koy faat loolee nag waajur bu góor loolee nag waajur bu jigéen di xale bi ñu faat moo ko daal di xamle ay kàddu mu ngi ko dénk suñu naataango yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Mbour TV. ñu wax ci ab jéego boo xamante ni jëwriñ ji daal di ndooy daal di koy def génn nag lu toll ci juróom fukki million ak benn teg ko ci tabal ji ngir nag ñu jëri doomu Sénégal yi nga xamante ni nag ñu ngi ci réewum Guinée ñu teewoon leen fa ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai ba léegi mu nekk nag fanweeri gaal yoo xamante ni dañ doon napp ca géeju Guinée taa muñu ci dogal génn na nag lu toll ci fukki million ak ñaar fayal leen ba noppi ku ci nekk mu jox la 3 millions 700 mille ngir nag nga waajal sam ñibbi si fii ci diwaanu Sénégal loolu nag mooy di ko rafetlu bu baax a baax coowal viol boo xamante ne nekk na fii ci diwaanu Parcelles Assainies ñaari xale yoo xamante ne nag ay adolescent lañ ñoo amal li ni mel daal di sàkku seen morom boo xamante ne fukk ak juróom la am kenn ki mu ngi tudd Amadou Ndiaye ñu koy woowee Demba kenn ki tudd Moussa Nia ñoom ñooñu nag yoon daal na leen teg loxo gannaaw viol collectif bu ñu amaloon mbir mi nag mu ngi doore àjjuma fukki fan ak ñett ba li ñu génn ci weeru mai gannaaw ba xale bu jigéen boobee réeree waajuram bu góor di ko wër ab diir lañ ci teg mu ñibbisiwaat waaye nag ba mu ñibbisee nee na nag waajuram bu góor ay ndaw ñoo ko jël doon ko sàkku loolee nag mu ngi amoon gannaaw xaritam boo xamante ne daf ko yóbbu ci benn néeg bu nekk ci Parcelles Assainies unité 25 daal di ko fay teg complot ak ñaari xale yu góor ba mu toogee ak ñoom kenn ku jug jëndi li nga xamante ne moom mooy sandwich ak boisson ba mu ko naanee nag la taqali ko ak sagom ba 19h jotee la ko kenn ki daal di tëddee moom Moussa Niang nee na nag d'accord na ni moo ko tëddee waaye nag benn yoon dong la ko tëddee te fanaanul ak moom waaye nag lu ci mën a am jamono ji ñoom ñaar ñooñee yoon teg na leen loxo di leen toppee nag li nga xamante ne moom mooy mbirum viol collectif mujj nañ leen nag defeere ca parquet ba loolee di ay xibaar yoo xamante ne Le Quotidien moo ko daal di xamle
coowal agression ba moo niki démb fii ci diwaanu Mariste tax nag ba ñu daal di identifier bi la agresseur soxna soosee nga xamante ne dugg na ci Ecobank bu Mariste 2 doon retiré xaalis ba mu ca noppee dugg ci wotoom dafa jékki rek benn waay daal di jël fetal te ko ci gannaawam mu tourné yem ci bi la waay fekk nag mu yoroon 638 000 waa ji nag daal di koy menacé mu tëb ca woto ba fekk nag benn borom moto mu ngi taxawoon yem ci bile seen ca la soxna so yuuxoo wàcc oto ba waaja daw jël oto ba dem ak moom waaye nag mujj la sori ndax dafay jàdd rek dugg ci ab impasse boo xamante ne nag askan ba fa lañ ko fekk dóor ko ba muy bëgg a dee nit ñi di laaj ndax mu ngi dund ak mu ngi dee waaye nag mujj na mucc moom moomee mu ngi wuyoo ci turu Y am mbay waaye nag fanweer at ak juróom ak ñeent la am waa juróom bu góor ñu ngi xamal nag ab homme politique la bu siiw lool fa nga xamante ne moom moo ci diwaanu Ndar ndaxte moo nekk président conseil départemental bu Ndar jërë ngeen jëf mbokk yi loolee nag moo fi yeesandi woon ci ay xibaar ñu leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba léegi incha allah jaa ngi jëf.